mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaan nañ mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi fi ñuy tàmbalee tey ji ci alxames bi mooy ci wàllu tàngoor bi parce que li dalee côté Fuuta bi Matam jàpp Bakel tàng na lool Podor sax laay wax parce que ñeent fukki degré ak lu tegal am na foofu fan yi xawoon naa feex mais tàngaay bi ñëwaat na daanaka loolu nag ànd nag ay taw yoo xam ne commencé nañu am ci côté Casamance jàpp Kédougou mën a laal tuuti ci digg réew mi mais ay wis-wis yu yem rek lay nekk bu ñu xoolee nag tey ji ci guddi nataalu niir yi boo ko xoolee ci Afrique sowu jant yëpp lan la ñuy jox ay niir nañ ko am parce que comme ni ma ko waxee woon ay niir yoo xam day jóge ci bët gànnaar bi jóge ci ñaari Guinée jàpp ci Mali mën a laal tuuti ci côté penku réew mi ak bët saalum réew mi ngelaw li nga xam nag day upp muy ngelaw li nga xam day indaale feex wàññeeku na bu baax mooy ngelaw alizé bi parce que ngelaw yooyu di upp dugg ci biir réew mi mooy xaw a tasaare niir yi nga xam day dugg ci biir réew mi mën a indi ay taw tey ci guddi sax ñu xool nu muy demee ci tàngooru guddi gi fees na lool côté Ndakaaru jàpp Thiès foofu diggante ñaar fukki degré ñeent ak ñaar fukki degré juróom la ñuy am bu ñu nee ba Ndar na am ñaar fukki degré ñeent ñaar fukki degré juróom-ñaar ñu am ko diggante Podor ak Linguère côté sow réew mi nag foofu penku réew mi di mooy gën a tàng tuuti guddi gi parce que Matam ak Bakel foofu na am ñaar fukki degré juróom-ñeent ay taw nañ ko commencé am ci côté Kédougou ak Tambacounda ay taw yu xaw a yem rek mën a waale tuuti joxe ay wis-wis yu yem ci tey yi ci guddi diggante Sédhiou ak Kolda Sédhiou googu ak Kolda ak Ziguinchor sax ñaar fukki degré juróom la ñuy am ci guddi gi bu ñu nee ba ci bëccëg gi nag suba ci ajjuma gi ñu xool ni niir yooyu na commencé di yokk bu baax parce que niir yi na daanaka digg réew mi yëpp pareen saay sax mën a joxe ay taw ci côté Kaolack Kaffrine boobu ay taw nañ ko mën a am ci Tambacounda Kédougou ba tey maanaam wàlli tuuti ci côté Kolda Ziguinchor Sédhiou ay niir yu takku mën naa am tuuti ci côté Diourbel jàpp fële ca Thiès ba Ndakaaru ay wis-wis yu sew rek mën nañ ko am ci ba suba ajjuma googu ci digg réew mi nag tàngoor bi gën a fees mooy Podor ci bët gànnaaru réew mi na am ñeent fukki degré ñaar yooyu sax nañ ko am ci côté Podor jàpp Matam ak Bakel fii tàngaay bi na fees lool bu ñu nee ba côté Ndar ak Ndakaaru nag foofu ñaar fukki degré juróom-ñeent la ñu am Ndakaaru Ndar am fanweer degré benn fu mel ni Mbuur na am fanweer degré benn ak asamaan soo xam ne dina leer pareen sax mais ay niir yu takku la ñuy am donc mbokk yi ci ab tënk loolu la ñu loon tey mais bu leen fàtte dem suñu plateforme fu mel ni YouTube Twitter ak page ANACIM pour ay information xam ne leen ko yeesal ñu leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam